أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki umma islaam, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi wàccee kenn ku nekk wàccuwaayu ko yàlla teg. ñu ngi ndokkeel ñépp ci shahru ramadan al mubarak bi nga xam ne ci lañ nekk. comme ni daan ko waxee ci jàll, mu nekk weer woo xam ne yàlla ñu ko indil waaye jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu wàcce ko ci xeetam. te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne jox na ko xeetam rek pour ñu jël ko njëriñ la bu leen ñeexal. alquran wax na ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu leen jox di ngeen ko jël, lépp loo xam ne aaya ne leen ko da ngeen ko baax. koor nag lépp ay ndigal la ak i tere. yiñ lay digal yépp sa mucc moo ci nekk, sa teraanga moo ci nekk. olof dafay faral di léeb naan ku naan la sëlmul sa taaru xarxanam da bëggal. yonent nag li muy jox jaam ñi pour ñu jël ko yépp seen taar rek la leen bëggal, ndax moom moo xam li gën ci nit ñi. yàlla jox ko pour mu jox ko nit ñi ñu mën a texe. ñu ngi ndokkal ñépp ci koor googu nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam yàgg naa wax ne koor njëlbeen ba dafa nekk yërmandeg yàlla, waaye digg ba it tamit lan la mooy njëgal ak yàlla, waaye mujj ak koor yu mujjee mi ngi nekk lan goreel ci safara. te nit ku nekk soxla na yërmandeg yàlla, nit ku nekk soxla na njëgal ak yàlla, waaye nit ku nekk rek bëgg naa mucc ci safara, ndax safara moom kenn bëggu faa dugg. kon weer la woo xam ne dafa ñëw pour ràmm nit ñi. moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne man fariha bi duxuli ramadan, képp koo xam ne danga bég ci dugg seeg weeru koor, képp ku bég ci ñëw ak weeru koor, mu ne xaramallahu jasadahu min an-niiraan, yàlla dana xaraamal yaramam bi ci safara yi. képp ku bég ci duggug weeru koor. weeru koor nag bi waaye ñëw am na ñoo xam ne moom bu déggee sax ñu ne koor léegi mu ñëw seen moral mi commencé damm, ndax xëy na ñemewuñ xiif. waaye yonent sallallahu alayhi wasallam moom dafa bégle ne képp koo xam ne kontaan nga, bég nga ci dugg seeg weeru koor, mu ne yow de sa yaram xaraam na ci mboolem safara yi. safara yi nag bari na, yàlla nañ ci yàlla musal. juróom-ñaari safara am na. safara bu nekk rek am na ñu koy dëkkee. yi jëwkat yi ñoo fay dëkkee, yi ñuy wax lu dul dëgg, ñii ñuy jaxase bam jeex. safara bu nekk rek am na ko fay duggee, am na kuréel ba fay dugg. koor nag bu ñëwee bépp wax boo xam ne mën naa dugal nit safara, wala bépp jëf boo xam ne mën naa dugal nit safara, koor doy dox sa diggante ak moom. kon lii moo tax mu nekk yërmande, lii moo tax mu nekk njéggal, lii moo tax mu nekk goreel ci safara. kon weeru koor ngoog, waxtu wu nekk rek yàlla dafay gën a génnee ngëneelam, yàlla dafay gën a wane ngëneelam. te ngëneel li ci nekk yépp yonent sallallahu alayhi wasallam rëddal nañu ko,
kon li war jaam bi rek mooy yàlla mu tàggatu jaam bi li ko war mooy na tàggatu wax dëgg yàlla téye bakkanam bi na téye bakkanam bi not ko ba lépp loo xam ne mi ngi ko ci xëcci jëmee ko fa te yàlla gërëmu ko rek mu bëree ak moom bakkan bi mooy seytaane bi nga xam ne alquran dafa waxoon ne inna seytaana lakum aduwan fattaxizu aduwan seytaane seen noon la da ngeen ko jàpp muy seen noon moom rek mooy seen noon seytaane boobu mooy sa bànneexu bakkan bi ndax ban nit lépp lu ko bakkanam di digal rek booy xool baaxut waxtu yu ngi koy def dana neex ci moom waaye après nekku tooke bakkan lépp lu muy sib rek boo xoolee dafa baax ci moom bakkan aka taye la jaamu yàlla te gis nga ni jaamu yàlla baaxee ci moom waaye aka sib loo xamante ne ni yàlla dégle na ko te li yàlla dégal yépp yow sa njëriñ moo ci nekk bakkan booy xool yim lay dégal yépp yu neex la ci sa yaram bi waaye booy xool nag après fi mu jëm ak yow du baax kon weeru koor dafa ñëw pour dagg bànneexu bakkan yi dafa ñëw pour dox sa diggante ak lépp loo xamante ne ni dalay lor kon dëgg-dëgg weeru koor ngoog ñu ngi gërëm yàlla bu baax ñu ngi nuyu jaamu yàlla yépp ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di bëggee bu baax ala kulli xaalin di yemale foofu kàddu yi di ñaan yàlla jàmm ñépp yal na yàlla wàccee jàmm ci ñépp bi xurmati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin